Serigne Mame Cheikh xam naa nu fàttali ko ñi nga xam ne ñu ngi doog a ñëw mooy Serigne Mame Cheikh Mbaye di doom ci Serigne Sam Mbaye yaakaar naa loolu rek doy na présentation di kilifa gu màgg di boroom xam-xam incha allahu moom la ñuy bàyyi mu wéyal kàddu yi bu comme niñ ko daan defee rek ba 19h su ko defee ñu doora kon laaj ak tontu yi xam naa tey dañ koy jégalu incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillah Serigne bi tafadal ni mu ko rotale waaye matale gi mu matale lépp nga xam ne su ko dugg ci woon rek ubbi na benn buntu àjjana mu tàmbalee ci njëkk muy indi mbiru diine ji wax ni suñ borom binde àdduna bi dafa am benn aaya bu ñu tàmbale woon Ndar ñu bare di sàkku ñu mottali ko ndax jot ku xawoon a ñàkk ci bis booba nga xam ne day dugg ci lii aaya bi nag wax ne la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi naas walakinna aksara naas laa ya'lamuuna sànq mi ngi wax xarf boobu la tekki ko tekkiinu rafet nga xam ne day saxal dëgëral ni ndeke suñu borom ni mu bindee asamaan yi ak suuf si moo gën a mag moo gën a màgg moo gën a kéemtaane ni mu bindee doomu aadama ca loolu ñi ëpp ci doomu aadama yi xamuñu ko mu ay baat yoo xam ni njàngkat yi daf ci bari muy alxalqu muy lu ñu bind wala façon bi suñu borom binde teg ci asamaan yi nga xam ne bés bu ne moom lay jiital ci suuf si te foo ko fekk moom yu bari lay wax benn asamaan li ci ëpp asamaan yi lay wax waaye suuf si moom benn rek lay wax teg ca ni nim leen binde moo gën a màgg nim binde doomu aadama comme nag demaguñu ci asamaan sax waaye doomu aadama bari na lu ñu xam ci moom suñu xamee kéemtalaayu ni suñu borom binde doomu aadama ca mbindiinu asamaan yi ak suuf yi gën koo màgg daf ñuy delloo si waat ci ñu fàttaliku suñu borom xereñam kattanam su ko defee mu delloo si ñun ci ñun ñàkk solo gi ñu ñàkk solo ak moom ni mu amee xudra su ko defee ñu daal di delloo suñu bopp xam ne lim ñu sant mooy ñu jaamu ko ci moom mooy buur ci ko nekk li ko neex rek ñuy faral di wax ni
day dégg nit ñi naan wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni loola du sababu suñu borom bind jaam ñi ay la jala li tax nag mu bind leen hadis moo ko indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot li ko jaam ñi ni yàlla ci boppam moo wax ni kuntu kanzan maxfiyan fa ahbabtu an araf fa xalaqtul xalqa li kay araf damaa nekkoon ndam lu kenn xamul ndax xam nañ ni doomu aadama lépp lu mu xam da koo xam ci benn barab ba mu nekk waaye da koy xam ci waxtu wa ko xamee kon nag yàlla bindagul woon suuf bindagul woon asamaan bindagul jamono bindawul sax maanaam xawaaniin yi nga xam ne ci la àdduna ak asamaan yeeg suuf si yeeg doomu aadama yi janaaw yeeg li ko waxati jamaadaat yi ba ci xasaraat yi yëpp nga xam ne kenn ko ci nekk am nga façon dundeen ak suñu borom ci boppam nam la ko diggale loolu lépp ba mu ko bindagul doomu aadama mënu la xam yàlla ndax jamono amagul barab amagul kon nag ba mu nammee ñu xam ko moo tax mu doog di bind aadama ñu ñëwati ci lu ma mës a gis ci mbindum sëñ Saam dafa bind ci njaal benn xutba daal di koy tàmbalee alhamdulillahi mubdi il mu'id baari'u zaman wal makaan bila haajatin wa huwa ala ma kaana alayhi xabla barihima xaalixul xalqi bil ixtiyaari laa min shay'in wala ila shay'in loola di dellu si waat suñu ko dugalee ci aaya bi dafay wone ni yàlla moo tàmbali lépp ca moom dara tàmbaliwul naka jekk dafee ma sa nekk ca du fi jóge ma ko waaye nag ci moom la lépp di dellu si waat ca moom moo leen di dellu si ci lépp daal di tàllal jamono tàllal barab bind jaam ñi nag ci aajo woowu ko daf koo coobare woo rek aajo woowu jaam ñi ndax yàlla doy na boppam amut ci lenn lu ma aju te lépp aju ci moom kon da koo bind jaam ñi ngir coobare woo ko waaye bundu leen ngir da koo aajo woo jegewul nag ci leen bay jëm ci leen donc yey teg nag donc julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu dellu see ci aaya bi nga xam ne Ghazali yi dafa wax ne laysa fil imkaani abda'u mimma kaana ci ni suñu borom bindee adduna bi amul dara loo xam ne dina gën a kéemtaane ci su meloon neneen ci neneen nu ko bindee dégg naa sëñ Saam def ci benn commentaire nee na du caa génn yàlla dafa télé bind adduna bi rafetaay bii bu ko gën a yéem déedéet nee na dafa wax ni su ko bindoon tim mu gën a yéeme nii mu nekk doomu aadama miin gi ñu koy miin ak dëkk gi ciy dëkk miin googu dana tax duutuñu waaru ci loolu beneen aaya ñëw a dëggal loolu aaya bi lu mu wax wa ka ayyin min ayatin min fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa anha muriduna amul benn kéemtaan bu suñu borom di bind ci suuf doomu aadama di ko romb bus bu ne ci duñ ci waaru mu balaa ñu dellu soit ci aaya bi dama ciy joxe tuuti exemple rek ngelaw lii ñuy noyyi bus bu ne ñu wax ko xool leen ci benn matière benn madda xet gi ci lay jaar couleur yi ci la ñuy jaar wax yi ci la ñuy jaar onde télévision yi ci la ñuy jaar onde téléphone yi ci la ñuy jaar coon maanaam ñu ko waxati son wu doomu aadama yi ci la ñuy jaar lépp ci lay jaar te am benn bu ciy jaxasoo sa morom fukki nit su doon waxaloo nii seen wax du jaxasoo moom ana lu gën a kéemtaan lool ci la sedd bi di jaar ci la tàngoor bi di jaar poussière bi ci lay jaar ci nag lu gën a doy waar dara mënu koo taqal ba mu am ay fan ca du set loolu rek doyoon na doomu aadama di waar nañ ci teg ndox mi ngay naan suñ borom ni mu ko bindee ñaari matière rek la boole muy oxygène bi ak hydrogène bi dara ci àdduna mënu la tàkk ci amul oxygène te lii tàkk lépp kii hydrogène bi moo ci gën a gaaw a tàkk waaye ñoom ñaar soo leen boolee luy tàkk mu fay la kon la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas soo xoolee foofu beneen jàngat bu ñu ciy def mooy yàlla waxul ak jullit ñi doomu aadama la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne utlubul ilma walaw bi siini xam-xamu diine taxul woon ndax booba lislaam agagu fa booba beneen xam-xam moo taxoon di wax innama yaxsha llaaha min ibaadihi al ulamaa
ñi gën a ragal yàlla ci mbindeef yi mooy boroom xam-xam yi yamul rek nag ci xam-xamu diine ba ci xam-xamu àdduna mi ngi fi. dañuy deltuwaat ginnaaw tuuti indi tuuti taarixu ni diine yi tàmbalee li ñuy wax bada diinu xariban fa sayaudu xariban tuuba lil ghuraba diine dafa tàmbalee ci tumuranke waaye ci tumuranke lay mujj ndax gis nañ ni naka jekk bi ñetti diine yii bi ñuy daataan wàcc doomu aadama nekk na di am lu mu gëm lu muy jaamu tàmbalee ko ci grec yi muy yunaan yu ne yi ñëw ba ci romain yi ruumi yu ne yi ba ci persien ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñii dañ daan jàpp ni jant bi mooy yàlla ñii di defar statue di ko jaamu ñii daan def sacrifice sax bay wax ay suuf yoo xam ne su nekk da ngay am diine muy dëgg ci ñoom ci waxtu woowu te dañoo war a fàttali ni doomu aadama dëgg moom dëgg rek lay nekk même su fekkoon ni fenkat yépp wax nañ ko du ko teree nekk dëgg waaye tamit lu du dëgg moom su ko waxkat dëgg yépp waxoon du tax mu nekk dëgg. benn nit jóge fee musula jàng dara ñëw ni leen jant bii ngeen di jaamu de du yàlla de ndax am na tàmbali am na fu mu yam nag yi ngeen di jaamu see woo ngeen lekk leen mu ëpp njëriñ ci yéen de dex gee ngeen di sangu jàpp ni nangam def ko yàlla du sotti. ñu dox nag àdduna di wéy ci doomu aadama di gëm ba science commencé juddu bi science bi juddoo nag diine la fi fekk nit ñi li ñuy fàtte ni mooy science bi loxob seytaane la ngir xeex diine du caagin nag doomu aadama du ko jëfandikoo da ko war a jëfandikoo kon am na njëriñ waaye ak ci ñu koy jëfandikoo ndax science bi dafa njëkk ni yebal ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw indi seen xalaat ak seenu njàng mu mat njàng moo xam ne nag du njàng bu jëm ci suñu borom ndax iqra bismi rabbika ñoom nag dañoo jaarul foofu lu njëkk a def dañuy fàtte ni yàlla balaa nga koy gëm da ngay xam ni am na amut lenn lu doomu aadama di gëm ci xamut ne am na sëñ Moustapha mi su ma ko xamul woon du ma mën a xam ne am na xam-xam xam gi ma ko xam dégg mu wax moo tax ma doog di xam ne am na xam-xam kon su ma ko xamul mënu ma xam ne am na xam-xam kon tamit yàlla balaa nga koy gëm da nga koy xam ba noppi. ki ñu njëkk a yabal ci seytaane yooyu ci seyaatiin yooyu ne yaa sallam isqaan dafa mi ala tad'una ba'dan wa tad'una ahsana al-khaliqina wala li nga wax de wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatina al-insi wal jinni yuuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghururan nga xam ne amut kenn nag ku mës a ñëw ci suñu borom toftalul seytaane ci yow waaye nag bi diine yi ñëwee nag ba ñuy agsi ci xarna bi nga xam ne agsi na fukk ak ñett doomu aadama yëpp ñuy weddi woon diine maanaam ñu gëmul woon dara soo génnee million bu nekk kenn lay doon bi diine ñëwee nag fexee rocci doomu aadama yi ci loxoy diine ngir indi ko ci science kañ ci njëkk a yabal ku ñuy wax Darwin la ba léegi ñu ngi ci aaya bee xam naa fi ñuy jaar nañu bëgg dindi gën a leer seen bopp rek ndax foofu aaya boobu dafa doyoon ci lislaam bi Darwin ñëwee lu mu njëkk a def ci am njàng mu xóot nga xam ne njàng bu àndul ak tarbiya dafay sànq doomu aadama waaye nag jàng bu àndul ak bi isnillaahi wala njàng boo xam ne du àndul ak bismillaahi dafay réeral doomu aadama lu mu njëkk a def mu ne doomu aadama yi kat am na lu ñuy jaam te ñun ñii kat ki ñuy liggéeyal dafa bëgg doomu aadama dutul jaamu yàlla léegi nag suñu bëggee doomu aadama yi dutul ñu jaamu yàlla nañu fexe ba bu ñu gëm ni moo leen bind ñu daal di tàmbalee yable jàngale la ci école yi ni doomu aadama kat naka jekk benn xalaayaa la doonoon benn cellule daañ ci agsi loolu lépp ñu ngi ci aaya boobu mujj di def tatawur maanaam di évoluer ba muy nekk maanaam aw yaram jëmm joo xam ni day mel la jën ba muy agsi ba muy nekk fas ba muy nekk golo ba muy nekk doomu aadama kon yàlla bindu ko kon nag waratul jaamu yàlla ba su fa jógee dañu xool doomu aadama ba mu amee ba nëgë ni fokk mu am lu mu gëm suñ fexee dem ba mu wedd yàlla nañu fexe leneen mu gëm ko ci la ñu indee Engels boobu ak Marx pour que doomu aadama wëlbatiku bañ a gëmati yàlla waaye gëm madda li matériel ci suuf si ba ñu gisee ni doomu aadama tamit yamut foofu rek ndax su weddee yàlla
bëggam xaalisam am na leneen lu nekk ci moom mooy dana soxla mbëggeel dana soxla ku muy àndal dana soxla ku muy waxtaanal dana soxla ku koy tàng ñu xool ni sentiment yooyu du diine du alal moo koy joxe nañu xool naka la ñuy fexee ba doomu aadama yi gëm ni yàlla bindaale wu leen ko ñu doog di wax ni nag dañ koy doon bi ñu agsee nag ba ci xarnu fukk ak juróom la yëf yi yëpp doog di feeñ ba ñuy agsi ci xarnu bii ñu nekk diine ji doog di commencé waat di dellu si waat ndax borom yi xam-xam yooyu ñu waxoon innamaa yaxsha llaaha min ibaadihi l-ulamaa googu borom njàng mu sori ci physique nucléaire physique moléculaire mathématicien yi astronome yëpp léegi dellu si waat nañ nag doog di xam ni téere yi diine yi rawatina alxuraan la ñu indi woon mooy lii dëgg ñoom nag di jàng doomu aadama introduction boobu bi ñu defoon ngir doomu aadama xam ni xam-xam yëpp am solo ilmu kulli shay'in afdalu min jahli xam lu mënti doon moo gën umpale ko ci xam-xam bi ngay xam xereñ googu diine indi na ko waaye doomu aadama yi àgg guñ ci ñu xam ko ndax liñ ko mën a def ixtibaar science bi àgg ko fa ndax bari na ci aaya alxuraan yoo xam ni kenn mënu ko woon a firi fa man ya'mal misqaala zarratin xayran zarra lu ñu ko daan firé kenn mënu ko woon a firi waaye biñ demee nag ba science bi agsi ba sori ñu doog di xam ni zarra mooy atome atome nag dañuy wax la xalqi samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas dañuy xool kon doomu aadama nu ko suñu borom bindee dafa bind loo xam ne électron bi nag tàmbalewul foofu ndax am noyau ba ñuy àgg ci hadron yi ba ñuy àgg ci quark yi waaye loolu science bu bees la ñu ko xam bareeku waaye électron bi moom ku ne xam na ko maanaam soo jëloon puso fi gën a sew ci puso bi nga xam ne moom ngay samp moom mi ngi tolloog luy tolloog 3 junniy milliards ci ay cellule benn bu ci nekk ay junniy milliards la ci électron yooyu ñuy wax nag nga xam ne mooy matière première digganteem ak noyau am na benn lim maanaam diggante boo xam ne mi ngi toll ci xam naa ni pour ñu comprendre ko dina jafe waaye pour wan leen ne yàlla ni mu bind yi fii dafa kéemaane ba diggante boobu xam ne tuuti na ba tuuti ba nga xam ne milliard am mooy tolloog catu puso waaye diggante matière yi neen am na distance boo xam ne soo ko multiplier par 10 millions rek mooy tolloog diggante suuf si ak weer wi ci dimension ca du teg benn mètre xaw ma ba xam nga yéen ngi comprendre électron boobu nag ay junni bay dem 1 milliard ñooy suñ dajaloo nga xam ne ay jeunes naat la ñuy doon mooy doog nekk molécule boobu tam ay milliards am ñooy dajaloo ngir doog di nekk benn xalaaya muy benn cellule nag doomu aadama mu koo teg bët ci bëtu kese xoolal yàlla fa mu tàmbalee bind doomu aadama bi mi ngi ci am ci cellule yooyu 10 junniy milliards ak yeneen 7 junniy milliards yoo xam ne ay bàyyi ma yu yàlla bind ci deru doomu aadama yu ñu di dund comme yow mii li ngay rey di yar sam xar di ko jëfandikoo am na ay bàyyi ma yu am bakkan deru kenn ku ci nekk ci ñun am nga ci 7 millions mu ngi dox sa deru doo ko teg sa bët te benn bu ci nekk lekkam naanam wér-gu-yaramam dem wanagam ak yooyu yëpp ci yow la koy def te ci la koy jële te mun loo muusa ko waane sangu ba jëlee leen fi bés bu nekk dem kër docteur ñu piqué la bés bu nekk kër docteur ñu def alcool waaye mënoo leen fay jële ak ni ñu tuute nga xam ne bët mënu koo gis 10 junniy milliards yooyu doomu aadama nga xam ne moom la ko suñu borom bindee 7 junniy milliards yëpp yuur gi moo ko yore yuur gi nag xam naa daañu ci dellu si ndax doomu aadama li koy doxal muy dund ca bañ a dee ay taaxaat la maanaam ay énergie la benn bu ci nekk bokkook sa borom ak fi nga yëngu am na lu ñuy wax ak taaxa alkahraba yi maanaam énergie électrique la tudd muy courant bi nga xam ne saa yoo xëyee suba sa tànk bii nga yëkkati ko teg ci kanamu beneen lakk nga courant boo xam ne bari na lool ndax suñu xalaayaay yi nga xam ne 10 junniy milliards la benn bu ci nekk am na voltage 1,4 volt nga xam ni benn doomu aadama su xëyoon suba moom mën na taal Sénégal nii ay lampe ak courant li ñuy soxla yëpp ba jant bi sox ci énergie am du jeex loolu ci
taaxa kahrabaay rek la. ba mu ci jógee am na beneen énergie boo xam ne kimia yi la, énergie chimique lañ koy wax. nga xool ne saa yoo xëy suba yaa ngi am deret mi ngi circulé, lu tilim sa yaram moo koy defar. su paree jaar ci xësër yi ngelaw lu segg ko nga daal di continuer leen xool boobu deret yooyu di dundal yeneen yi pour ñu bañ a màggat. la koy def lépp chimie dong la, muy beneen énergie boo xam ne suñ la waxoon xolu doomu aadama bi mu xasee cëpp ci àdduna ñaata yoon la pompé ba muy génn àdduna ci xel du ko mën a nangu. ci loolu moo koy doxal. bañ ci jógee yóor gi moom ñaari taaxa lay dox, benn bi kahrabaay yi la, ndax gis nañ ci xalaayaa yooyu maanaam cellule yooyu nga xam ne am na ci juróomi junni milliards, benn bu ci nekk jokkaloo nga ak sa morom, benn bu ci nekk itam la nga xam ci information wala nga di ko joxe wala nga bëgg a joxe ndigal da nga koy jàllale mu dem ci beneen cellule bi mu analyser ko. diggante yooyu nag lu jaxasoo bi gën a bari doomu aadama gën a yeewu gën a ëpp xam-xam. docteur yi jàng dem nañ ba xool ni sax nit ki su la neexee nga wàññi xelam wàññi xalaatam bu baree bari ci loo koy jox rek mu naan. gis nañ nit ñi mujj juddu nañ ma baal àq tàmbalee ci 90 xel mu gàtt la ñu yore pour sax ñu réagir lu jafe-jafe la, ndax ñàkk yi leen di ñàkk day dox ci diggante cellules yooyu. ndax tubaab bi teel naa xam ne sa bopp day metti mu jox la comprimé am na jeexital ci yow mu seet kon war naa mën a xam ne lii su la ko joxee dina am leneen lu muy wàcc ci yow. fii mu ne da ngay ñàkk nelaw sax yor sa doom doo nga naan ko laa dafa guddi gi yëpp da nga koy fanaanee nelaw. waaye cellules yooyu maanaam xalaat yi nga xam moo nekk ci yuur gi yamul foofu. tubaab bi dem na ba gis nañ soo demee ci américains yi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci xam-xamu adduna, gis nañ ni seen roplaan yooyu ñuy xeexe dem nañ ba léegi bouton yu bari dootuñ ko bës, dafa am casque bu ñuy sol ci seen bopp bi li ñuy xalaat ci boppam moom la avion di def. ndax xam nañ ni boobu ay onde comme ni yow nii nga yor téléphone nii di envoyé sa waa ji bëgg a partagé moom li nga koy envoyé ci air bi lay jaar dem, naka noonu xel tim dana koy def. nga xool ni ñett ma ko waaye des na sentiment yi lan moo koy doxal. ndax mbir mu ne sa loxo bi soo ko tegoon ci safara yi dañuy xool ni fii lay njëkk a jaar, moom su dajee du yëgagum ni tàng na, fokk mu yónnee information mu dem ci yóor gi mooy doog di xam ni kat kii lu tàng la laal, mu doog di jox ndigal cër yi pour mu rat. nga gis ni doomu aadama xoolal da nga àgg loolu ci zahir la, da nga àgg nag ahwaal yi nga xam ne doomu aadama daf ciy jaar soit si sax ba al nafs al mulhama rek doy na nga xam ne dana dem dépassé boppam ba génn ci cadre bu bàyyi ma astafurlah ba agsi ci cadre bu bàyyi ma ndax xalaq na al-insaana fii ahsani taqwiim waaye summa radadnaahu asfala saafiliin doomu aadama rek moo mën dem ba yées bàyyi ma. kon nag doomu aadama day yéeg léegi ba fekk si bàyyi ma ci xaal boobu mu an nafsu al mulhama. soo fi àggatee da nga dem ba nga xam ne léegi da ngay am xam-xam boo xam ne xëy na nekkoon na fi jotaguloo ko wala boog ci waxtu yi nga koy xamee moom la ko suñu borom di indi. dañ ciy nettali benn expérience boo xam ne indi na question yu bari dama koy faral di nettali ngir ñu dellusiwaat ci doomu aadama ni ko suñu borom bindee nga xam ne lu ne mën na ko. benn sax la boo xam ne dañoo dem ba gis ni loo dagg ci moom mu saxaat ñu tàmmal ko mu dëkk fii waaye fee lay lekk bés bu nekk sax bi ba tàmm ñu jël ko yóbbu ko fële dagg ko ñetti dagg-dagg geen bi fii ndigg li fii bopp bi fii bàyyi ko fa ba geen bi sax ndigg ak bopp ndigg li sax geen ak bopp bi sax ndigg ak geen ñu daal di delloo si nag bi nga xam ne ñaar yi nga xam ne amuñu woon bopp teg ko fii automatiquement dañoo dem jëriñ ba ñu war a lekk ñu ne nag léegi xam-xam boobu ci bopp bi la nekkoon wala ci yaram wala suñu borom kañ la ko bind al ghaybu xaywaani maa gaaba an te maa ta'lamuun. moo tax suñu borom muy bind doomu aadama xoolal ñu bind doomu aadama yëpp nu mu kéemtaane nga xam ne da nga àgg sa xol di raxasu ba nga xam ne da ngay dend ak doomu aadama bi xam li muy xalaat xam li nekk ci xolam ci yàq koy gën a yëg bu woo doog di wëlbati ko nag ni ma bindee asamaan si ak suuf si moo gën a kéemtaane ku mat a ragal a ngoog ndax kattan moo ko ëpp ñëpp ku ne xam na ne asamaan si ak suuf si suñu borom bind na ko ba pare da wax nañu ko waaye mën naa koo delloo ci aadam bu mas a bañ a nekk
tënk gi ñu suñu borom dënk ci ñaar nii rek wan nañu nu amuñu doole amuñu kàttan mooy mun loo fexe ba nekk fu yàlla bindu ci mun loo fexe ba nekk ci ñaari place ci mun loo fexe nag ba suba nekk tey ci mun loo fexe tey jii ngay dund mu dem dem muy aaya boo xam ne aaya bu doy waar la ndax tuuti rek laa wax ci doomu aadama ndax waxaguma sax suñu borom ni mu bindee asamaan yi ak suuf si biir suuf si rek kéemtaan yi fi ne du jeex wax naa fi ngelaw wax naa fi ndox mi waaye yamul foofu gis nañ ni am na benn ngelaw boo xam ne day mbóoya bés bu nekk su jógee pënd bu xonq moom gis nañu ay dama xamul nan laa koy expliquer ni suñu borom bindee ngelaw li ñuy noyyi wala li ñu naan couche d'ozone bi nga xam ne bokk na ci ni ko suñu borom bindee nga xam ne lu mel ne oxygène la li ñuy noyyi waaye soo yegee ba àgg ci benn kayewaay bi gis nañ ni yàlla ni mu bindee suuf si ak ni mu bindee jant bi bind yeneen planètes yi nga xam ne ñoo fi nekk mi ngi mel ne nga yoon ab avion balaa muy mën a naaw am na lu mat juróom-ñaar fukki compteur benn bu ci nekk dafa war a réglé wu ba agsi ci norme bi du wàcc benn millimètre ci fi mu war a def yépp nag àndandoo avion bi doog mën a ni mu réglé suuf si moo gën a doy waar fi mu ne suñ suuf si ñu dëkk ni su daan woon benn mètre gën koo sore jant bi lépp glace su jege woon benn mètre gën koo jege jant bi lépp xam nga xool ni tàngoor yuy jógee ci jant bi su traversé loolu ba noppi ba dal ci suuf si suy jógaat ngelaw loolu du koy téye ndax su ko téyewut suuf si du tàng ba gàncax yi mën a judd doomu aadama yi mën fee nekk ñu xool ni suñu borom bindee dex yi ñu di ci naan noonu la ko bindee mu am ci biir suuf si am na benn napp boo xam ne dañ toog fii ak lu yàgg nee nañu xeex yi mujj am ci àdduna xeexu ndox lay doon Sénégal nag ci dex yooyu liñ naan Sénégal mooy 6e puissance mondiale ci ndox am nañu dex goo xam ne moo ëpp dexu Casamance gi boole ci dexu Ndar gi boole ci bu Gambie boole ci yëpp ci mi ngi jaar ci biir suuf ñu tudd ko mainstream Sénégal ci la toog te loolu lépp suñu borom moo ko rëdd nga xool suuf si benn sax dana nekk ci biir suuf si luy tolloog mètre waaye wërsëgam fa la koy fekk ci lépp suñu borom ci la ko waajee ñu xool ni diggante yi ñu doon wax ni suuf si ak jant bi li gën a doy waar mooy soo nattee suuf si soo ko doon wër tàmbalee ci tomb bi wër ko dellu siwaat 40 000 kilomètres ngay def soo ko xaajalee ci yenn planètes yi am ci suuf si nga multiplier ko moo tolloog suñuy diggante ak jant bi nga xam ne dafa am lu ñu tuddee fanweeru chiffre bu ñu ko waxee sax nombre daal mooy lim yoo xam ne suñu borom ci la tënk àdduna bi tubaab yi jàng xam nañ nga ñu wax la suite de Fibonacci lu gën a jafe la xam naa yooyu moom fokk gas ngeen nga xam ne nin bind kii innaa kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar lépp lu ma bind rek dama ko bind ci kattan waaye nag ci mesure maanaam ci natt ak dogal kon la xalqi sama mi ngi guddi la xalqi samaawaati wal ard akbar min xalqi naas walaakinna aksara naas laa ya'lamuun kon ñu yemale foofu rek xam naa ni dañuy bañ mu guddi ñu leen di sant di leen gërëm di wax jaam ñi fàttali rek ndax bés bu ne àdduna bii ñu nekk nga xam ne dañ fee romb rek ci duñ fi yóbbaale dara waaye fa ñu jëm duñ fa jóge mukk ci lépp fii lañ koy lijjanti di fàttali doomu aadama rek mu bañ noo fëkk Ibnu Ataa'illaah Sakandari dafa wax ni anta hurrun bi ma anta anhu aa'ishun wa abdun li ma anta lahu taami'un àdduna bi soo fi buggee mucc da ngay liibar sa digganteeg lépp loo xam ne du sa yitte waaye nag li nga xam ne moom nga def sa yitte rek moom ngay nekk jaamam daal di dellu soit bindaat ci beneen bind nii àdduna bi fi ñaan koom da ngay wàññi say bëgg-bëgg soo bëggee riche ma gis suñ saat bind nii maa xalla wa kafa xayrun mimmaa kasura wa alha xayrul ghina nafs wa xayru maa ulxiya fil xalbi al yaqin
li tuuti te ñu doyloo ko moo gën fuuf li bari te di la alal te nag richesse bi gën ci richesse mooy richesse bi ñu am ci xol te richesse bi ñu am ci xol bi ci gën mooy nga am yàqin kon nag nañu am yàqin ni suñu borom moo bind lépp ci lu am moo koy dogal suñu saam dana wax ne ñaar rek moo mustahil ñaar rek moo mun la nekk beneen buur bu mel ne yàlla ak yàlla dogu ni lii doo am ba noppi loolu la nekk ak ñaar yoo rek moo mustahil kon nag suñu borom amul lenn lu mu sàggane ñi ngi fàggu wërsëg ngir dunde ko ndigal la dañ ko war a jëfe rek waaye nag am ngi ajuwut ci ñun dañ doon sàmm loolu rek fii jàng naa ci téere ba borom bi ko bind sax du jullit waaye wax ju mu wax dafa am solo dafa ni gaaw leen raj loo ci buntu bu ndaw bi ndax buntu bu rëy bi ca yoon wa leer ci alkute rek lay yóbbu doomu aadama li fa bëgg a wax ni mooy buntu suñu borom da ngay tënku ci ni mu indi diine ci mooy buntu xat waaye neen buntu bi yaatu bi nag nga xam da ngay jàpp ne da ngaa am liberté fu la neex dem nee na dafa gaaw ci alket ci ñu bari moom la ñu jël ca fa ñu jëm moom ñett rek lañ fay fekk ñett xamal ya'mal misqaala darratin la nga dawal jëf fa rek wala sax sadaxa jaariya mu fekk la fa ba ko ñaareel yàlla nga fay fekk doo xam nag meram la doo xam yërmandeem fi nga koy fàggoo ba ko ñetteel nag sëriñ bu ko mat laa yamlikuuna shafaa illaa man ittaxaza inda rahmaani ahda loolu alxuraan la kon ñett yooyu nag fii lañ koy fàggoo benn bis benn naar dafa ma sa ñëw ci maam Cheikh ñu koy yéen ñiy diggee àjjana ca yàlla wax ci alxuraan laa yam li ko wax taziru waaziratun wizra uxraa kiyam yooyu mu ne ko ki ko man fii nga koy fàggoo balaa ngay xaar bis ba muy sëñ bu mag bi sëñ Tuubaa ku ne xam na ne dem na ba nekk wàllu yu kaamil waaye amul woon sañ-sañu ramm ba mu ko bëggee da ko fàggu ji mooy sababu yoonu damoon kon moom jënd na ba am moo tax maam Cheikh daan wax ne maag sëñ Tuubaa ñemewuñu bor dañoo am fay loola nag ñu koy fàggoo Tuubaa li abdil muridin saadiqin lahu dangay Tuubaa nag muy àjjana ñeel na jaam ay nekk jullit ba noppi nam mu jëm ci sa borom waaye doo toog fee rek sëñ bi amul morom te sababu loo dara sababu loo dara im naa daay laay fekkee lay dafa wax ne waaw ñu ko wax di arrajaa u maa xaaranahu al amal wa illaa umniya nee na yaakaar nag day ànd ak jëf ba noppi wala boog nga nekk kuy nax sa bopp rek kon nag jërë ngeen jëf wasalaam. alhamdulilah jërëjëf sëriñ maam Cheikh Mbaye di doom ci sëriñ Sam Mbaye xam-xam bu kawe la fi indi waaye jubluwaay bi yëpp rek mooy fàttalinu màggug yàlla sunu borom ak kaweem ak yéeme gi mu bind doomu aadama xam naa ne waxtu wee ko xoj rek waaye li mu bëggoon a développé dëgg-dëgg daanaka day doog a tàmbali rek ndax aaya bu yéeme la tudd waaye ala kulli xaalin noo ngi koy sant te di ko gërëm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sëñ maam Cheikh Mbaye noo ngi lay nuyu te di la siyaar di nuyu oustaz Sall bi nga bokkal jotaay bi ak waxtaan wi di ko siyaar tey am mbégte ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko fi ci barab bi ndax daje bii nu fi daje dañu koo daje ngir dundali ko barab bi ak roye ko Tuubaa ci nañuy def moo tax ñu daje fi yàlla baaxee na nag boobu ba léegi waxtu wu ne boroom xam-xam yi ñu ngi ñëw di fi waxtaan dina dolli ci diine lislaam ba tey suñu kilifa gii di maam Cheikh Mbaye xalifa sëriñ Sam Mbaye ñëw fekk teewe jotaay bi yëkkati fi kàddu yi mu yëkkati noo ngi ci sant bu baax di ci am mbégte te di ko xamal ne barab bii sopp nañ ko fi lool ab jotaayam
ndax gis nañ ne mboolem taalibe yi fi nekk kenn ku nekk bu sañoon day dëkk ak moom fii di saafonte ak moom waxtu wu ne ki ci jiitu mooy Cheikh Ibra Fall sëñ Ibrahima Fall moom sëñ Sam Mbaye ci taxawaayam ak bëgg-bëggam ak sopp gum sopp sëñ Sam moo tax maam Cheikh mii tàmbali fay ñëw ba at yi fi ñëw yëpp ñëw ko fi kon loolu noo ngi ci sant bu baax te di ci bég te di ko ñaanal yàlla suñu borom mu fekk aw fanam yàggal ko lool ab jataayam ak i taxawaayam ak kattanam yàlla na ko yàlla def te boole na ko ñun ñëpp ak sëriñ Oustaz Sall mi moom itam ñaan googu mi ngi ci biir yàlla na ko yàlla def kàddu gi nag xanaa day baax ñu wax ko rek waaye sëriñ bi mën naa matule lépp te ñaan ndax tey ñaan gi moom la ko sunu borom teg ndax nun ñi fi nekk ñëpp kenn ku ne am na loo xemmeem ci moom am na loo roy ci moom am na it cofeel goo am ci moom te xam nañu sëriñ Sam fi mu taxawoon ci yoonu sëriñ Touba yi ak tey sëriñ Mountakha mi nga xam ne moo ko jiite digganteem ak moom loolu am na ñu bari xam nañ ko xaj na am na ñu ump waaye am na ñu umpul kon nag su fekkee ne yàlla dogal na tey moom mu teew fi teewaayu sëriñ Sam te xalifaam waxtaan noonu waxtaan wi su noppee kenn du ko ñaanal moo nuy ñaanal ñu ngi leen di sant bu baax di sant nag sëñ Dame Dieng mi nga xam ne jataay bi ci moom la sababoo ndax moo ko tàmbali woon tàmbalee ko ci di tàngal kafe di fi indi ci weeru koor te ko teg fii ci buntu jumaa ji di ko joxe suñu borom ful ko muy màgg ba egsi fii ñu ngi koy sant di ko gërëm tey ñaan yàlla suñu borom mu dolli kàttanam dolli taxawaay dolli dëgëraayam gën koo dëgëral ci yéene ji mu am ci liggéeyal sëriñ bi ba lépp sëriñ bi gàttandu ko ci bopp lépp jàpp na ci moom te mu boole na ko barke borom Tuubaa kon sëñ Aliou kàddu gi noo ngi koy yemale foofu kàddu ndax moom lu mu bari bari ak lu mu neex neex sant dong la sant ak gërëm te def nañ ko fa dayob sant di tàmbalee ak fa mu yem sant nañ ko di ñaan yàlla suñu borom mu boole nu dimbali nun ñëpp te it di ñaan nun ñëpp nu maase ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom fekk aw fanam te dolli ko ak wér mu yàgg fi lool ba ñëpp xam ne suñu borom ci dugal loxoom yàlla na ko yàlla def asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kon maam Cheikh kàddu gaa ngi noonu da nga nuy ñaanal. jërëjëf Baye Talla kàddu yi matale na lool muy kàddu yi cant ak ngërëm waaye mu delloowaat ñaan gi Serigne Maam Cheikh noo ngi koy tàllal loxo yi bu baax di sant bu baax a baax mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo maase di taxawal lii ajjuma bu nekk ak dimanche bu nekk nii lañ koy def daje ci jumaa ji jàng alxuraan jàng xasida waxtaan bu ndogu jotee ñu daal di maase daal di ndogu loolu nag di lu rëy di lu am solo noo ngi sàkku ngeen ñaanal ñu ci bu baax suñu borom gën koo barkeel noo ngi sàkku yi tamit ngeen ñaanal suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ àndal ci liggéey bi gunge ñu ba ci kanam a kanam a kanam ndax ay ndaw rek la ñu takku di liggéeyal lislaam lii kon nag loolu dañuy yittewoo ay kilifa nekk suñu kanam dinu dooleel dinu dimbali loolu daal bokk na ci li bokki taalibe yi dañ sàkku ginnaaw boo ñaanalee ñëpp suñu borom defal nu jàmm defal nu tawfeex bismillah kon mën nañoo tàllal loxo yi rek nga defal ñu ñaan. waaw ñu ngi dellu si waat rek kaddu yi ndax dañu wax ci ñaan addu'a silahul mu'minin yàlla waxul ne addu'a silahul muslimi mu'minin la wax kon ñu bari fi ñuy réere mooy du ab jullit rek mooy ñaan suñu borom may ko waaye soo xasee ba gëm yàlla ndax sànq tàmbale woon nañ ci ñuy faral di wax ne nag ni jullit ñi dem na 2 milliards yi ci doomu aadama ca yàlla santuñu
ñaan ko ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma mu may leen ma ci sama njàngat ma xool ne 2 milliards yi làmmiñ suñ sukkoon ci kanamu seen borom ñaan ko leen ma yaakaar naa du ko gàtt ci jullit ñi mat na 2 milliards ñaan nag dara ko solo ndax bokk na ci jaamu yàlla yi gën a mag ndax soo xasee bay ñaan da ngay xam ne amu te su amoon doo ñaan li nga am xanaa loolu mag ñu baax ñi ñoom da koy def ndax lu tax ñoom ñuy ñaan digal leen suñu borom joxe waaye suñ ñaanee dafay mel na ni li leen suñu borom defal ñoom gisuñ ko kon daañu am kersa di ñaan kon xam nga lu ñuy def nag ñoom ba ñu jëfe digal ci dañu mel ne baadoo ak mooy dañuy fekk la leen suñu borom may ba noppi ñu ñaan ko Sëñ Tuubaa li mu bind lépp di ñaanal jaam ñi lu ko suñu borom defal la ba noppi doo koy ñaan ñaan nag am nay charte fokk nga lekk lu laab ca dagan laab ak dagan wute na ndax lislaam rafet moom laaj lu dul lu mun la ñàkk waaye soo laajee jox la lew na la waaye daganul soo laajee loo xam ne mën naa ñàkk lew na la sàccloo ko waaye daganul ndax lislaam nangu ko kon laab ak dagan wute na ba ca noppi da ngay ñaan lu jaaru ci charte yi la ko toog fii ñu taaj bool bi naan yàlla ma may ko suur ñu sant sàmm de ak ñoom dina xaar waaw da ngay sabablu ba noppi dañoo xool sànq ne rajaaw ma xaaral da ngay jëf ba noppi suñu borom fekk ndax suñu borom fekk kenn da ngay koy tàllal sa loxo mu jàpp di xëcc nga dox 2 jéego jëm ci moom mu dox ñett ngir fekk si la ndax fi mu ne amul kenn ñun fii ñu fi ëpp sax suñu ñëpp sax yaxantu moo leen fi indi ba leen di leen fi fekk ñu ci bari fële lañ fekk baax waaye fii la leen baax fekk lu tax tooguñu seen kër rek di ñaan yàlla defal leen dañoo ñëw sabab lu ci kon bokk nañ charte yi ñaan lu jaar sabab lu te fi ngay toog di ñaan nga doon loo xam ne su nga fekkee dina yëkkati dina tere dafa ñu doon place moo xam ne ci boppam ñaan ki koy ñaan neexu ko te soo demee bay ñaan am na koy ñaan noonu nga nangoo ni fàqiir nga bay ñaan noonu ngay nangoo ni ki ngay ñaan moom am na ca mën na ca ku tabe la kon nangu nga yow sa xaalu nekk jaam nangu nga te delloo nga yàlla palaasam yàlla sax kenn mënu ko delloo palaasam waaye yow ci sa diggante bopp ni la suñu borom wax ni teg ma fa nga xam ne mooy zahiram léeg-léeg soo nee zahirullah doomu aadama yi yàgg nga dégg baatu zahir di ko taw yi la noo xam ne moom noonu zahir mooy li nga xam ne mën koo daj rek zahirullah mooy amin amin